xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Moussa Bocar Thiam nekk fi ancien ministre de la télécommunication ci régime président Macky Sall ginnaaw bañ ko fi indexé ci akub rapport te waa CENTIF daal di koy amal kookee génn na daal di tëkku yoonu réewu Sénégal waaye tamit daal di tëkku autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi coo loolee nu mu demee moom mooy que ne ginnaaw ba ñuy amal ay audit jëmale ko ci ministère de la télécommunication bi nga xam ne kii di maître Moussa Bocar Thiam moom moo ko doon gérer ci régime président Macky Sall dañu faa gisoon akub lënc jëmale ko ci marché bi ñu dippee marché des aménagements du parc technologique numérique te lënc yooyee dañ cee daal di nemmeeku akub xaalis bu toll ci 2 milliards ak lu topp si li nga xam ne dañ koo luubaloon foofee ci mbir moomee nag ginnaaw bañ ci ibbee enquête ki nga xam ne moom moo nekkoon daasu ministère boobee te mu doon uyoo ci monsieur Ba kookee ci wàllu boppam moom moo dugal kii di Moussa Bocar Thiam ndax ne xaalis boobee mu daal di décaissé te mu daal di toll ci 2 milliards ak lu topp ne ba mu koy décaissé kii di Moussa Bocar Thiam moom moo ko joxoon instruction yi maanaam moom moo ko joxoon ndigal yi te ba mu ko joxee ndigal yi moom en tant que DAS bu daal di nekk sous tutelle ministre bi ne amul sañ-sañu bañoon li ni mel nee nag li ni mel moom moo sababoon mu daal di décaissé xaalis boobee daal di koy jébbal kii di Moussa Bocar Thiam si li ni mel ci rapport d'audit yi dañoo daal di nemmeeku que ne ginnaaw bañ décaissé lu ëpp 2 milliards ak lu topp jëmale ko ci marché des aménagements du parc technologique et numérique boobee dañoo daal di gis que ne xaalis bi daal di nay dem lekk nañ ko ba mu daal di jeex waaye nag marché boobee amul lenn luñ ci daal di jëmmal ci cooloolee sax tegoon nañ ci loxo ki ñu dippee Ami Samake daal di koy tëj ci kaso bi kii di Moussa Bocar Thiam nag ñoo ngi koy daal di wër dafa daw actuellement nekkul ci réewu Sénégal te loolee moom moo sabab teguwuñ ko loxo ndax bis bu teewee ci réewu Sénégal dinañ ko daal di convoqué mu daal di ñëw daal di layoo ci kanam yoon jëmale ko ci coowal détournement d'argent bu toll ci 2 milliards ak lu topp avant loolu nag kii di Moussa Bocar Thiam daal dinay xamal Sénégalais yi que ne luñ koy daal di toppee jëmale ko ci marché boobee ne laalewu ci taqewu ci ne lu leer ba am moom mooy que ne mbiru politique kese moom moo sabab régime bu bees bi bu koo daal di toppalu waaye nag ne balaa moo dem daal di taxaw ci haute cour de justice di layoo ne ñu ko fay yóbbu nañu waajal ay dossiers yu solide ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne moom mbir moomee laalewu ci taqewu ci tey te ne politique rek nag moom moo sabab ñu bëgg koo téelu daal di koy tëj ci kaso bi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.